salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen dalal ci seen chaîne Mr Sall and English Learners. Tey nag dañuy gis useful phrases for discussions, maanaam ay expression yoo xamante ne yu am njëriñ la pour nga mën a am waxtaan ci anglais. Donc tey loolu mooy suñu leçon. Bu dee yaa ngi door a ñëw bul fàtte abonné, bul fàtte aimer ak partager pour yaatal géew gi. Donc suñu expression bu njëkk ñu ngi jëm ci asking for an opinion, maanaam laaj nit ki xalaatam. Foofu noonu mun nga wax could you tell me, mun nga ma wax why do you think about, what do you think about, loo xalaat ci, or what do you think of, loo xalaat ci, or what's your opinion about, lan mooy sa xalaat ci. Donc loolu noonu dalay permettre nga laaj nit ki opinion am. Donc beneen bi mooy asking for an explanation, maanaam nga laaj nit ki mu expliquer la. Foofu noonu mun nga wax could you explain to me, est-ce que mun nga ma expliquer. Wala nga ne ko could someone please tell me, ndax kenn mun na ma wax. I just don't see why, gisuma lu tax. I just don't see what, gisuma lan. I just don't see how, gisuma naka. Or are you saying that, ndax yaa ngi wax ne. Donc yi ay expression la yoo xamante ne mun nga koo utiliser pour laaj nit ki ok mu expliquer la loo xamante ne yow mi di waxtaan comprendre lu mu wax. Beneen bi mooy giving an opinion, maanaam nga joxe sa xalaat. Foofu noonu mun nga wax in my opinion, ci sama xalaat, wala nga ne in my view, ci ba léegi ci sama xalaat. If you ask me, bu dee laaj nga ma, wala nga ne ko as far as I can see, ci li ma mën a gis, wala as far as I am concerned, ok donc ci man li ma foog. Wala nga ne it seems to me that, donc li ma yaakaar wala li ma foog. I have the feeling that, am naa njort ne, ou bien I have a feeling that I am njort que ne. Wala nga ne I think, xalaat ne. I feel, maa ngi sentir. I reckon, xammee naa. I believe, gëm naa ne. Loolu yëpp ay expression la yoo xamante ne mun nga koo utiliser pour joxe sa xalaat bu dee da ngay waxtaan ak keneen. Voilà. Beneen bu si topp ci ba léegi ci suñuy expression yoo xamante ne pour waxtaan la, mu ngi jëm ci agreeing to an opinion, maanaam nga d'accord ci benn xalaat, nga d'accord ci benn wax. Mun nga ne I quite agree, donc d'accord naa. I quite agree. Wala nga ne I agree completely, d'accord naa ci lépp. Wala I agree entirely, d'accord naa entièrement. Wala nga ne I couldn't agree with you more, donc d'accord ak yow rek laa mun a def, d'accord ak yow laa mun a def. Yii donc ay kii la, ay expression la yoo xamante ne mun nga koo utiliser pour wane d'accord nga. Donc aussi am na foo xamante ne fooy toll tamit da ngay doo ànd ak nit ki lu mu wax, maanaam doo ànd ak lu mu wax. Loolu la ñuy wax polite disagreement. Donc d'accord, donc nga joxe sa désaccord de manière polie. Ngeen anglais daa fonk politesse. Foofu noonu mun nga wax I disagree with you, maanaam d'accorduma ak yow. I am afraid, ragal naa ne. Wala nga ne no I really can't agree, déedéet mënuma d'accord. Wala nga ne no I am afraid, no ragal naa ne. Wala nga ne I don't quite agree there, d'accorduma foofu. Wala nga ne I am not so certain, ok wóoruma. Ou bien I am not at all sure if, wóoruma ndaxte. I am not sure certain that's true, wóoruma ndax loolu dëgg la. Wala nga ne I am not so certain that's correct, ndax loolu lu dëgg la. Donc foofu noonu mooy yoo xamante ne ay expression la yi nga utiliser pour wane ne d'accord ak nit ki ci lu xamante ne wax na ko. Beneen bi yeneen expression yoo xamante ne mun nga koo utiliser mooy making a complaint, man nga jàmbaat lenn. Foofu noonu mun nga wax
I can't quite understand mënuma comprendre how naka waaye pourquoi mënuma comprendre naka wala mënuma comprendre pourquoi I can't quite understand wala nga ne I've come to complain about dama ñëw ngir jooytu lu jëm ci wala nga ne I am disappointed with bett na ma trop wala nga ne are you aware that ndax xam nga ne are you aware that ndax xam nga ne donc lii nii ay expression la yoo xamante ne mun nga koo utiliser pour wane que ne da ngay jàmbaat ci loo xamante ne nit ki mu ngi koy def te yow loolu noonu neexu la maanaam àndoo ci beneen bi mooy reacting to an complaint maanaam nit ki ñëw jàmbatal la benn affaire li nga war a wax mun nga ne I am awfully sorry to hear that ok donc je suis désolé d'entendre ça maa ngi vraiment li ma dégg ni vraiment neexuma maa ngi ciy jégalu bu baax wala nga ne I really must apologize for this ok maa ngi ñaan nga jégal ma bu baax ci lii wala nga ne well there's nothing we can do about that dëgg la amul lenn lu ñu mën a def lu jëm ci loolu noonu wala nga ne I am afraid ragal naa ne voilà donc lii ay expression la yoo xamante ne mun nga koo utiliser pour nga réagir ci lenn loo xamante ne nit ki dafa ñëw di joytu wala di jàmbaat ci ay waxam voilà donc tey lii lañ leen andi woon ci seen vidéo bu leen fàtte abonné ci seen chaîne Mr Sall and English Learners bu dee yéen a ngi doog a ñëw ci chaîne bi bu leen fàtte aussi aimer bu dee vidéo bi neex na leen bu leen fàtte aussi partager bu dee am ngeen aussi ay questions ay commentaires ay suggestions donc ñu ngi leen di xaar donc ñu ngi leen di dox dig daje beneen yoon incha allah bu neexee borom bi.